Nene ci massage buñu dëkk ba day Ousmane Sonko daf mané xamé nga ma est ce xam nga ni xalé yi jigen yu bari bari bëggono ñoo nekk sa place ya mëna mom adi sar yamu ci dédét parce que nena biko Ousmane Sonko violé ñentelu yoon ba yone ne ko sax message waye mom adi nena da supprimer message bi ya mëna Oh. Yene kay pap jogay fay bi ne wayo man limay lat yow ko xamni dañ lay sif ben yon sif la ñaar yon sif la ñet yon sif la ñent yon de sa suné ya nga tok di xaar ki nga xamni mo lay sif te waxoko ken aya bi mag satra ko rus aji wañil jaan gi aji wañil sif gi ñent yon ngay tok di xaar rek waji di ñew naan daf lay violé di lay sif lutax waxuko ken direct news de te gis nga ñaarelu masters bi day ay saraba wow dem na wax sen patron bobé ne ko aji waji don wax ak mam dal da ko don laaj nan ko ndax sonko daanu nak yoy ndax yegna bopam wa ko ke don wax ak aji kana bok so bi ne en tout cas baf sa ñam bay day setal mais ci lo nek bi ndege ci bi ko togg ah ki mom xana dal de mars fek ko dar karo rek la fek xana ah wax deug ya Mané ko dara. Yow